bismil ilaahi ma jug jagleel ko way wu rafet ndax yàlla may ma ci barkeem may ku dee fi gërëm bismil ilaahi ma jug jagleel ko way wu rafet ndax yàlla may ma ci barkeem may ku dee fi gërëm ci at ma lislaam ji ñàkkee Mawdo lañ ko yabal muy doomi maam Cheikh Kabir Mbay sang ñépp a ko xam ba bis ba delsee la maam Seex jox ko turu nu xam sëriñ Mamar Jaara dib soppeem te dib xaritam sun doomi baay ja di sun maam Mbay Ture ko dalal ba miin fa baayam ba xëy jébbal ko aw turandoom sëñ mut sa xeer loo ca daara yi kokki moo ko xamal bam wattu xuraan di am kaang ñépp nangu mbiram foofee la doore majaalis laxdare gi yu ni mel ginnaaw ba dëñtil di xam luy xamle fu mën a jëm xam-xam jaral ko la xas dem foofa fees mu ne leen man naay taxaw di taxaw tey raw ña toog di xalam wére di sax mus la tax muy wuute cëy la mu daj ngir xam-xamub diine baay sàmbay di xawma kemam jaay ay nelaw dëkk yër ak wattu fu mën a ne ba mujj muy géej ci gépp fànn guñ mën a xam manoon di jàngale tey fayeeku lim yu ko neex di waare tey laaj avance fu mu dem di wut lu mu am baabam defee xalifa baayam mu wut bëkk néeg di tijji tey tëj di dëkkay noos ci biir wanagam defu ko daa jaay boroomam ak dundam ba mu jeex di gonta kay xëy ci diineem ji baam ngërëmam fuñ ko masaawoo jataayub diine wuy jina leen lum sonn danaa laaj leen ma wax li ma xam dégg ngeen ko ay yoon mu naa nañ tontu bi te ma ñaan ngir wéra déeg ay mettit yuy gaar ci aw yaramam mësul di léeboo ci waxtaanam du leb te du fay lum wax dafay am njariñ tey xacc xol bu tilim mbooloo mu weddu ko te wax foofa lam war a wax baa ñi ngi enregistré lay wax ngir xamoon njariñam bandam yi jàngal na tey ay fuqaha yu rëy te noonu lay jàngale tawhid di dindi ngëlëm nim jàngale tasawuf bam leer ci làkk wolof tax na ku koy teewlu doo weddeeti mag ñi ñu am cey lim liggéeyal Sëriñ Tuuba ci yoonu murid te mus la wax lum gëmul baa wax lu ñépp di miim cey lim liggéeyal Sëriñ Tuuba ci yoonu murid te mus la wax lum gëmul baa wax lu ñépp di miim mu jaddidug sëñ bi tukkib sëñ bi ak fa mu jaar ay martabaam lim ci leeral jar na way ko basaam ay yooni yoon la ko sëñ Tuuba tofal ngërëmam Cheikh Abdoulaat moo ko seere lii ci waa jamonoom te moo ko santoon taraadir silku ak yu ni mel mu def ca liggéey bu rëy boo xam ne ñépp a ko yéem sëñ Murtabaat moom la doyloo woon ci réew mu jëm sëñ saama fay jiitu leeral diine ji lislaam li tax sëriñ saam doyoon waar ga woon ci jëmmam moo daqawaare ci ay kàddoom te tuuta ko xam waxtaan wu baax wi mu daa def moom la nëbbe mbiram ba kenn xamul baatinam baaboog ñu tuuta ko xam léeg-léeg mu naa am na kok wax mbir yu rëy yu mu def te fekk mooma da daa bañ cër ba yàq sasam nee woon na bis aka neexoon laaj yi tar ba ma wax loo xam ne nekkul ci ay téere ba ñépp weddam tontu na fim xel te daa faj aajo daanu xamal ne yàlla moo ma xamal nangam ji ak fa mu yam nee woon na wékkal ma saa xaftaan bi rek dama ci faggule aljanna sëñ saam yàlla moo ko gërëm ngir lim ñu daa wax la daa jëf sell lool te woyof te dëddu duniyaa amul woon wàccuwaay fi xolam def na fi ab conférence Kawlax yorul waruwaay daa dem ba gaaraas di dugg yi wàcc ngir woyofam ku deeti dundal guddi gàmmu ba jot bàyyi saam ci xamle siirab rasulullahi may soppeem
ku deeti fàttali deeg bis penc ñépp di lox ku deeti xamle solos Qur'an ba jot bàyyi saam ku deeti xamle ñi daa jeex takk ci tasawuf ku deeti xamle solos teggin ba jot bàyyi saam ku deeti faj jàngoro yi sun xol yi ba mu wér a wér kuy deeti wax mbuuti weeru koor ba jot bàyyi saam ku deeti wax doo lim ba tax nga matal waajoon na lii band yaa ngi fii des ñu dee fi ko yéem jural na koy turandoo kii soppe foo mën a dem am na fa ay daayira ngir sëñ saam jëmmam jëmoo làqu ngir fayeeku waaye jëfam day des ci duniya ba buftu yi wal ñu nag bàyyi saam yaa rabbi yaa am fayuk sëñ saam fayal nu ko ngir duñ dañ di jàng ci moom bum dañ di fay yu jëfam yaa rabbi yaa am fayuk sëñ saam fayal nu ko ngir duñ dañ di jàng ci moom bum dañ di fay yu jëfam ndongali Fàllu Ture xasiida mooy ki fi doon njukkal sëriñ saam li wajhillaahi ak ngërëmam buur yàlla may ma ci barkeem may ku dee fi gërëm fi yow mi bind ak yonen ak cheikhuna mi ma gëm yaa rabbi salli ala xayril wara wa ala ashaabihi ak ku dundal diine fum manaam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin